wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di rafetlu seenu teewaay fii ci Porokhane ci xitma joo xam ne waa Ahlu Café Gare bu Ndaw ñoo koy def fii ci Porokhane te wax dëgg bii di yaakaar naa 7e édition. kon mel na ni mi ngi bëgg am fan. waaw Ahlu Café nan lay dundee seen programme fii Porokhane. waaw xanaa sant yàlla rek nekk ci liggéey Serigne Touba bi rek. dafa yaatu ba kenn ku ne ak ni nga ci nekkee rek mu mel ni ñun ci wàllu café la ñuy nekk di boole di segg ka suukar di jox doomu aadama yi te njiitewoo ko lool nag. waaw Ahlu Café moom ab daayira la wala dañuy daje fii tàngal café. waaw daayira la boo xam ne ma nga sosoo Touba Gare bu Ndaw. waaw Touba Gare bu Ndaw la sosoo. lan mooy seen mbir fii. maanaam mbirum liggéeyal soxna si rek xam ne Serigne Touba moom daanaka liggéeyal ko rek moo fi des. ñu jàpp ne soxna si gannaaw Serigne bi nee na boo ne fee jàng boobu ko fekk boo ne fee jàng mu fekkal fi kon ñun ñu fekkante feek Serigne bi mooy suñu itte ba tax na ñu jël sunu man sunu Pastef lépp boole ko di ci liggéey ay def ay xéewal maanaam lu mel ni café di ko booleeg suukar ak tàngal ba mu tàng jër maanaam di ko jox doomu aadama yi nga xam ne dañoo ñëw fii ngir di màggal soxna si loolu daal mooy sababu ñëw fii ci Porokhane. depuis kañ ngeen ñëw fii ci Porokhane. waaw Porokhane nag ñëw nañ fii keroo talaata ci guddi lañ fi agsi xaw nañu guddee agsi nag waaye bi ñu dikkee it comme ni ñu ko daan defee rek bu ñu dikkee dañuy daan nekk ci programme fi ñuy nekk ba pare guddi gépp dañ koy segg ka suukar waaw ci café gi. baax na kon Cheikh Abdoulaye ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi di la wax ne liñ ciy dolli rek xanaa xam ne wax dëgg yàlla liggéey bi moom am na solo ñu ngi di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne da ngeen koy jàllale ndax liggéey Serigne Touba dafa war a matale àdduna warta yam sax Sénégal mais dafa war a matale àdduna kon loolu boo amee yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy jottali dañ leen ci sant bu baax a baax di ñaan yàlla yàgg ak wér li ngeen bëgg ak seen méb yi yàlla na ko suñu borom mottali ñu nit li ñu yéene ci soxna si yàlla na ko suñu borom mottali ba lépp lu ñu ci def bu déwéne ñu def yàlla na asakay li ñuy def ren bu ko defee yàlla dogal ñu yegg ci déwén ak jàmm ay ati at ñu feete ko te yàlla lépp lu ñu ci def daal yàlla na suñu borom nangul. kon daal yàlla na leen barke café gi daal. allahumma amiin barke Sëñ Tuubaa waaw jërëjëf. xad aqbala al xayru mimman la sharika lahu. ana lan ngay sant ci kàddu yi. salaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci seen teewaay fii ci ñëw gi ngeen fi ñëw ngir yaatal liggéey bi nga xamante ne bii waa daayira Ahlu Café Touba Gare bu Ndaw ñu ngi koy liggéey comme ni nga ko suñ jëwriñ laay gay waxee rek daayira Ahlu Café Touba Gare bu Ndaw ay ndaw lañ yoo xamante ne bii dañoo juddoo ci dëkk bi Touba màggee fi yaroo fi dunduñ lu may Serigne Touba di am mbégte bu baax a baax chaque màggalu Porokhane ñu formé benn daayira boo xamante ne bii ñoo ko def ci suñu volontaire bopp di yëngu ci wàllu xéewal ñun nag suñu yëngu-yëngu ñu ngi koy jëmale ci xeeti café yi bernde yi chaque màggal danañ ko dajale loo xamante ne bii lim bu takku lay doon te kenn duñu ci fekk ñun ñi nga xamante ne bii ñoo ko jaayante rek ñoo koy def ci suñu am-am te di ko xeeb lool nag ndax liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu war comme moo ñu war nag luñ ci def rek dañ koy xeeb depuis boobu ba léegi ñu ngi koy def ay ati at chaque année danañ fi nekk nii la ñu koy jàppoo danañ fi ñëw talaata lañ fi ñëw dinañ fi def àllarba alxamis bisu màggal gi yëpp amut noppalu depuis ba ñu ñëwee ba léegi ci lii la ñuy nekk gis nga ko nii ñu ngi koy gisee sama ginnaaw ñi nga xamante ne bii ñi fi nekk ñi ngi séddale café gi di ko jox ñi nga xamante ne bii ñi ngi romb lu jiitu loolu it am nañ yeneen programme yoo xamante ne bii ñu ngi koy déroulé waaw programme yi mooy wàllum café gi nekkul ne li ñuy yor yëpp mooy li nga xamante ni moom nga gis ñu di ko joxe maanaam am na lu ñuy fàggu loo xamante ne bii dinañ ko def café sunguf ak suukar di ko séddale ci dal yi ñi nga xamante ne bii xaw nañ ñoo sori bu ko defee kenn ku nekk dinañ la jox lim boo xamante ne bii mooy tolloog la ngay soxla bu ko defee nga liggéeyal ko sa bopp am na it ñeneen ñoo dal yoo xamante ne bii xaw nañ ñoo jege tuuti te soriwuñ ñi ñooñu it bu ko defee dinañ leen seggal ay siwo ñi nga xamante ne bii siwo leen di doy ñi nga xamante ne bii ñaari siwo ñi nga xamante ne bii ñetti siwo chaque jour danañ ko xëy yóbbu bu ngoonee it aussi heure bi comme heure bi nga ñëwee dinañ ko yóbbu ñun daal ci loolu la ñu nekk depuis boobu ba léegi di ci yëngu muy ay ndaw yu am Pastef nag ñi nga xamante ne bii ñoo nekk suñ ginnaaw ñëpp